يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد. jërë ngeen jëf mbokk yi topp UCAB FM ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ni ñu ko waxee léegi-léegi bi ñu nekkee ci tool bi tey nag nu ngi Touba Rimini nag képp ko tudd sa xel dana dem ci Serigne Mamadou Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax fii la ko tedd ki njëkk yabal ci liggéey bu tedd bu tonnewu bi ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Dieng Taïf Chanel toog ak kenn ko xamante ni moom tamit ku tudd Rimini sa xel dana ci moom ndax pëstéefam ak njàmbaram Baye Dame Lay ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk taalibe yi nuyoo leen ak sa bopp waaye wax ñu bis boobu nga xamante ne sëñ góor yàlla yabal sëñ Mamor doxin ba ñuy dox ba tey activité yi mu doon ñaar fukki at yu topp yaakaar naa tonu na loolu te njariñu na. jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Mboup ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu Taïf Chanel di nuyu UCAB FM UCAB TV di leen siyaare bu baax a baax ci laaj bu am solo bi nga laaj góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada yàlla fayal ñu ko. amiin man maa ngi tudd Dame Lay nekk président daayira Cheikhul Khadim bu fii ci Touba Rimini ci diir bu yàgg nag ci ndigalul Serigne Modou Bousso Dieng moo dikk fii ci Emilia Romagna Marche Abours wàcc Rimini ak Tokusaan laaj ñu ndax am ngeen daayira Seexul Xadim ñu wax xamal ko ne ko àllarba lañ am mu ne formé leen daayira Seexul Xadim Serigne Touba ëpp na àllarba di ko laaj nu ngeen ko mënee di ko bootee fukki weer ak ñaar ngeen yónnee ko ki fi nekkal Serigne Touba fab loxoom teg ci dëndam ne man ak ku mel ne man ak suñu yoon nekkul ci daayira Serigne Touba moom daayira Cheikh Mamadou Bousso Dieng bañ ne bërët mu ne ma wool mbooloo bu Tokusaan ñu fekk fi mu teg loxoom ci mbaggum sëñ Cheikhouna ne ko boo demee nañ def Dame Lay moomee muy président daayira bi ndax man na ko ndax xamewuma ko fii Sam Yabal la xamee loolu mooy sama njiit fii ci Touba Rimini boobaak léegi itam heure bu ne sax nee naa leen nañ seet ci gone yi keneen waaye ñoom nanguwuñ ba léegi maay seen président daayira Seexul Xadim sëñ Cheikh Kanji jiite liggéeyu kër Serigne Touba gi di leen jaajëf lu baax nag sëñ Mamor Mbacke Mourtada nag ñu ñaan yàlla guddal aw fanam. amiin 2004 bi Cheikh Mouhamadou Mourtada mujjee fii ci Italie wàcc Brescia yàlla dogal tànk yi diis mu waroon a agsi fii tase at moomu lañ jot ci kër gi jot ci caabi yi mu waroon fee agsi ubbisi ko bi tànk yi diisee ñu waxtaan ak moom mu ne tànk yi dafa diis ma war a wàññi ko waat delluwaat Sénégal waaye kon danaa woo Serigne Mor bu ko ak jotam maye bu subaa mu ñëw fa ubbil leen kër googu bu ko defee nag man bu ma demee ba tànk woyof ma dellu siwaat fi daal di woo Serigne Mor sëñ Mor ñëw sukk ci kanamam mu ne ko damaa bëggoon bu la sag jot maye bu subaa nga àgg Rimini ubbil ma kër sëñ Touba ga fa nekk kër gu lislaam ga fa nekk ndax tànk yi dafa diis ñun nag buñ demee ba jógaat bu ñëwee àggal fa suñ bopp sëñ Mor ne ko ñun kay sa ndigal rek la ñuy déglu ca noona la sëñ Mor daal di waaj a Brescia ànd ak délégation bu am solo di bisub la 11 mu ñëw fii fanaan fi bët sa di la 12 mu ubbi kër sëriñ Touba gi ci Touba Emilia Romagna Marche et Abours muy kër goo xam nag fi la sëriñ Mor tàmbalee ab liggéeyam bi mu ñëwee ba ubbi ko ba pare itam dafa daal di wax ne bisub la 12 ngoogu yéen waa Emilia Romagna Marche di seen bis bu ñëwetee bu fi sëñ bi yebaloon Ablaye Mbaye Peex sax ngeen ànd ak moom dundal ko dégg nga démb wax na la ko nee na booba Ablaye Mbaye fi ne waaye bu doon Cheikh Mbacke tey Cheikh Mbacke lay wax kon sëñ Mamor ubbi kër gi nag ci liggéey boobu booba jamono juróom-ñaari kër moo nekk ci réew mi yëpp tey fii ñuy wax ak yéen ñaar fukki kër ak benn ma ngi ci kër yoo xam ne bis yëpp sëñ Mamor moo leen ubbi yàlla na yàlla fayal ñu ko yàlla na yàlla fayal ñu ko sëñ Mamor nag ñun amuñu sago ci moom te man nañoo wax ci moom lu bëree bëri xam nañ yéeneem xam nañ pas-pasam waaye ñun itam pas-pas bi ñu àndeek moom ak yéene ji ñu àndeek moom yàlla rek lañ koy seereel te loolu nag ni ma ko mën a seere ci sama bopp laa ko mën a seere ci waa Italie gépp waaye rawatina gox bii ma féete muy Emilia Romagna Marche li dalee ci sëriñ Cheikhouna Mbacke mi nga xam ne moom mooy suñu jawriñ yàlla na yàlla yàggal ko te wéral ay cëram sëriñ Cheikhouna moomu sëriñ Modou Bousso Dieng moo ñu ko jëkk a joxoñ sëñ Mourtada ñëw feddaliwaat ko sëñ Mamor ñëw feddaliwaat ko muy suñ kilifa sëñ Mor wax na ko fii démb rek nee na du ceegi ni sant Mbàkke gim sant Mbàkke moo tax ma joxañ leen ko futtiku gum futtiku nangoo nekku tël bi ànd ak yéen ci liggéey sëñ Tuubaa loolu la ko yàlla joxañe yonent bi joxañ yéen itam ngeen joxañal ko seen bopp ma ànd ci ak yéen loolu sëñ Mor wax fii démb ca loola mooy li nekk kooku rek mënoon na maa wax ci moom ab émission ndax moom ñeent fukki at ànd nañ ko moom suñ Cheikhouna ba mu dëkkee ci réew mi ak léegi itam fanweeri at yi tegal na mosuñoo tàggalu guddi ak bëccëg fuñ mas a toog liggéey sëñ Touba lañ fay waxtaane buñ noppee génn nañ ci jooj wax dem ci leneen kon sëñ Cheikh Mbacke Mboup yaakaar naa ne liggéey bii
mën naa ci def ay émission dëgg la ndax yaakaar naa ne 91 ak léegi du benn fan. te keroog ba sëñ Cheikh Mamadou Mourtada toogee ci suñ kër ga ca Via Rosmini ñu génnee mbooloo mépp mu ne dama bëgg ngeen wut barabi lislaam barabi lislaam yooyu nag li muy jafe-jafe yor ko ci lislaam moo ko gën a jafe ñu dajale mbooloo mépp ñu génn mu yebal sëriñ Mbusoobe Mbàkke mu ànd ak sëñ Seexuna mi ak doomam sëñ Moustapha Mbàkke sëñ Mbusoobe ñu taxaw ci digg nit ñi ne Cheikh Mamadou Mourtada nee na ngeen wut barabi lislaam yi ngeen di wut nag yor ko ci lislaam moo gën a jafe am gi waaye na ngeen ko wutal ay këyit ndax tubaab këyit la xam su ngeen ko wutul këyit bés dana ñëw ñu gàllankoor leen ngir ñàkk ay këyit keroog loolu la sëñ Bousso bi wax ko ci turu Cheikh Mamadou Mourtada. dëgg la waaye daal mu mel ne këru Rimini gi dafa mandarga boo xam ne nii maanaam ba doon xool adduna bi yëpp que sëñ Tuubaa fi ne li fi nekk daanaka fii rek la am mooy am na tool bi ndax boo xoolee superficie kër gi tool bi yëpp 20 mètres carrés la muy 28 mètres carrés nga xam ne day tool ak arafi Touba kon day mëngalu sëñ bi wax ne liggéey ak jaamu yàlla ndax tool mooy symbole liggéey waaye jàkkatam mooy symbole jaamu yàlla sëñ waaw jërëjëf sëñ Cheikh waaw tool bi moom dafa mandargaal Xelkom rek. dëgg la cey mandargaal Touba. mandargaal Xelkom. dëgg la boo duggee ci biir kër gi. da ngay jàpp ne Touba nga nekk. boo duggee ci biir tool bi da ngay jàpp ne Xelkom nga nekk ndax ña ngi fi bay lépp fi mu ne sëñ Cheikh Mbacke. ña ngi fi bay kanja dafi bay xaal dafi bay sëb lépp luy ñor Sénégal fi mu ne ña ngi ko fiy ñor ak gerte. yooyu yëpp fi mu ne ji nañ ko ba ma ngi toll ci sax tamaate kaani lépp ña ngi ko fiy bay. loolu ci ñore lépp itam di delluwaat ci liggéey bi. di jaajëfal nag jëwriñ ñi nga xam ne. ñooy saytu tool bi. ñoom kenn du leen mën a bañ a tudd benn ngi nii taxaw rek muy sëñ Cheikh Mbacke mii yor caméra jàkkaarloo ñëw nga defe ne caméra rek la man boo ko fekkoon ca tool ba nga xam ne mën na leneen lu dul caméra ak Abdou Karim Faye mi muy àndal ak Modou Ba ñoom ñooy kilifa yi ñiy liggéey ci tool bi. yi nag daa doon loolu ndax woy juróom moo nekkoon généralu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma dëgg la jërëjëf sëñ Cheikh ak xale yiñ ko àndal nag ñuy xale yu ndaw yu fi nekk am équipe ngañ nekk ca bopp ba di ànd ak ñoom lu ngeen gis ñu taxaw fii rek xale yu ndaw yooyu di suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko fi taxawal ci ñaari semaines yi ñu génn biñ ne ngaan gaa ngi ñëw léegi. jërëjëf Baye Dame day xam naa ne sa jot bariwul lool ndax ñu ngi lay soxla fu ne ci liggéey bi ñu ngi lay sant la gërëm di ñaan liggéey bi yàlla na nga nekkaat ci bopp yeneen téeméeri at te mu ànd ak wér na xam ne sa yitte yëpp mooy liggéey sëñ Touba képp ku xam confédération daayira Cheikhul Khadim mu Italie buñ tuddee Baye Dame lay waxuma ko ngir caméra yi ndax ñi ma koy dégg ndax bu fekkee da ngay wax ni loo xam ne amut ñi lay dégg dañu xam ne wala amul sëñ Dame lay ci Pastef ba ci bëgg sëñ Touba gi waaye ci am cofeel gu rëy ci sëñ Mamour Moutala yéene ko taalibe yëpp ñu ngi sant di la gërëm yàlla liggéey bi yàgg ci sa loxo barke Cheikhul Khadim jërëjëf Taïf Chanel Moussa Kouyaté le Marseillais Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma Taïf Chanel Serigne Cheikh Amar UCAB TV ñu ngi sant bu baax sëñ Dame lay di ko jaajëfal kon mbokk yi ba tey rek gis ngeen ne ñu ngi jàng alquran ñu ngi tamit ci xasida yi xam naa sëñ Mamadou Seck bëggoon naa ko am ndax moom mooy secrétaire généralu Jamia bi bëggoon naa am tam ku mel ne xam naa sëñ Modou Seck moom bu ñu ko mënoon jëli wala ñu dem jëli sëñ Cheikhouna ndax li nga sëñ Cheikhouna Mbacke la ñu dem jëli ndax Baye Dame nee na sëñ Modou Bousso Dieng moom la woo teg ko ci tegal jël ni leen sëñ Cheikhouna mi wax dëgg yàlla mën naa jiite liggéey bi kon ñu dem jëli sëñ Cheikhouna Mbacke Rimini Serigne Cheikh Amar jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Dieng ni ñu ko waxoon léegi rek bi ñu jógee ci sëñ Dame lay nga xam ne yàlla dafa dogal mu fekkee histoire bi lépp ñu ngi fii ci sunu kilifa di sunu wayjur di jëm yoo xam ne képp ko xam ne gis nga ko sa xel dana dem ci liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne sunu borom moo ko ci booleel boppam di ngeen kàddu yi Baye Dame yëkkati kon ñu ngi leen di nuyoole wala ñi nga xam ne xam nañu ko daay ñu ko daan dégg te gis ñu ko Serigne Cheikhouna Mbacke Rimini moom sëñ Sam Mbacke mu sëñ Amadou Dieng am taxawaay bu am solo ci liggéey bi ñëpp xam digganteem ak Cheikh Mouhamadou Moutada waaye ñëpp xam digganteem ak sëñ Mamour Moutala sëñ Mamour rek wax toujours ne bu ma la nuyoo dañuy jàpp ne mbokk gee waaye du mbokk gi ndax mbokk gi am na loo xamante ni muy géej sëñ Touba te mooy pas-pas bi te gis nañ pas-pas bi ànd ak yow kon sëriñ bi nga nuyoo ak bokk taalibe yi wax leen naanaam yaay kan ñu ñëw nag ci liggéey bi nga xam ne duñ la ci wax rek nga baaxee ñu li ko dalee ca tàmbali ba fi ñu ci tollu Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi di jiital ci sunum nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbacke mi nga xam ni moo fi nekkal Sayxuna Ahmadou Bamba di ko ñaanal yàlla sun boroom yàggal ko ci dëgëral ko ba liggéey bi nga xam ne da koo jële ci ay waajuram ak ay magam moo àggale ko
fi mu ko bëgg a àggale te ñu ànd ko ak ñoom di ñaanal itam Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi nga xam ni gannaaw bu yàlla wéyee liggéey bi bépp dañuy wax ni mooma gannaaw bu mu fi jógee itam doomam ji mu fi bàyyi yokku na liggéey bi nun ñëpp gis nañ fi mu ko àggale ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu fi jóge ñoo ngi ci juróom-ñaari kër yi Serigne Touba kon 2004 kon buñ demee ba ci 2025 ñu ubbi genn kër démb ci rajo Emilia mu kër yi toll ci ñaar fukki kër ak benn kon ku ne xam na ni Serigne Mamor Mbacké yokku na te dafay wax ni liggéey bi liggéey la boo xam ni seenub liggéey la waaye yéen a ma ci boole waaye loolu waxin la rek waaye dama jàpp ni moom moonu boole ci liggéey bi ndax liggéey bi liggéeyu Serigne Mourtada Mbacké la Serigne Mor Touré mi toog ci sama wet dana doy seere ci liggéey bi fi mu tàmbalee ndax Serigne Moustapha Mbacké di doom ci Serigne Mbusoobe Mbacké di sama rak moo dem Beresia Serigne Xuma mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñi sëñ Mbacké Soxna Lo wax ko ne ko nun day bu ñu sañoon Serigne bi muy Cheikh Mouhamadou Mourtada dana ñëw ci réew mi fekk fi taalibe yi ñaanal leen ànd ak moom ñu dem téléphoné jot Serigne Mbusoobe Mbacké mu jox leen Serigne bi téléphone booba 150 000 lira yañ ca fay Serigne Xuma moo ko fay ca Beresia Serigne bi wax ko ne ko boole nañ la ak sëñ Mbusoobe Mbacké seen wayjur dee leen dégganteeg moom moo ak sëñ Mor Touré mi ñu bokk di déggante ak Serigne bi ba Serigne bi wax ni incha allahu rabbi fas na yéene ñëw bi muy ñëw mois de mai la fi ñëw keroog bi mu wàccee aéroport fekk na boobu Abdourahmane Baro moo doon consul général bi waaye sëñ Mor Touré mi toog ak man ak sëñ Moustapha Mbacké sëñ Bousso bi ak Serigne Lamine Bousso moom bàyyi sëñ Bousso Safoor ñoo ànd ak Abdourahmane Baro dem tertu ji Serigne bi ca aéroport ba bi sëñ bi wàccee ca aéroport bi ñu nuyu ko andi ko ca hôtel ba sëñ Mor Touré ñum ñuy dalal ko ca Rome Serigne bi am fa ñaari fan mbooloo mi yëpp fa tabaarakallaa fa lañ defee programme tournée bi ñu def fukki dëkk yoo xam ni Serigne bi dëkk bu ne war na faa àgg saafonte ak bokki taalibe yi waaye nag gannaaw bu ñu jógee Rome ca talaata ja ak àllarba ja alxames ji ak ajjuma li war na lañ ko dem ci dëkk bu ñuy wax Korcenel la wax naa ko démb ci kanam Serigne bi foofee la sëñ bi jullee ajjuma ci benn magasin boo xam ni joxoon nañ ko bokki taalibe yi ñu di fa julli booba état li gépp murid yi foofu lañ fi am ci barab buñ man di daje di fa julli Serigne bi jiite nu fa ajjuma ca la joxe ndigal ni na ngeen wut barab yoo xam ne barab yi lislaam lay doon ngeen di fa daje di jaamu yàlla kenn ku ne li nga xam ni matul woon ci seenum njàng diine ngeen mottali ko fa ñi fi war a jàngee jànge fi Serigne bi foofu la joxe woon ndigal dëkk bu mu dem nag joxe na fa ndigal loola ba mu ko defee ba dellu siwaat dëkk yi sax mën naa leen a limal dëkk bu ne ni ñu tegaloo ndax ba mu jógee Korcenel la Mina la dem booba kër ku ñuy wax Ousmane Yadd di taaliba sëñ Modou Bousso Dieng fa lañ ko dalal ba mu demee Beresia néeg Abdou Lahad lay lañ defar fa lañ ko dalal ba mu fa jógee la dem Napoli jógee Napoli dem Bari fekk fa sëñ Alioune Bousso ñoom ñii ba mu jógee foofa la dem Catania jóge fa dem Cagliari la jóge
ñëw fii ci Rimini gii la jógee dem Janawaa waroon faa jeexale sëriñ Tàkko Mbàkke doomam ñaan ko mu àgg Torino kon loolu mooy tournée bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada njëkk a def fii ci état yi muy 1991 ba mu fi dellusee 1992 mu fedd liwaat ndigal la waaye mu mel ni taalibe yi dégge wuñ ko ni mu koy waxe 1993 la wax mboolem jëwriñi daayira yi ñoom ñëpp nañ ko fekk Touba Janawaa bañ demee Touba Janawaa ca la fedd liwaat ndigal la gannaaw bi nag la ñëw Brescia fa la joxe ndigal li nañ fexe ba am fii barab ci Brescia yëkkati 510 000 tàmbalee ko taalib yëpp bokk daje waxtaan ban dajee ca mbaarum Brescia ma bañ fa waxtaanaatee laaj addiya ji di waat 510 000 kon ñu ne kon sëriñ bi joxe na 510 000 ñu njëkk a laajaat addiya muy 510 000 kon loolu mooy sas wi ñu yëgal ko taalibe yi foo ab taalibe nekk nii ñu farloo ci giri yi jëm ci jumaa ji ni lañ farloo woon ci defar kër sëñ Touba googee ca Brescia ba jënd kër ga bi mu noppee nag ci lañ yaatal ni barab bu ne dafa war a am kër sëriñ bi ndax ñëpp mënuñ di daje ji Brescia loolu moo waral kër yi ci topp ba kër gii 2004 biñ ko jotee fekk sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ca këram ga ca jumaa ja ñu yëkkati caabi yi teg ko ci loxoom ndax dañoo yóbboo yoon caabi yi ak kayit yi ni ko kër ga nga nu doon digal ca Touba Rimini day yàlla dogal na am nañ ko da koo fekk muy jàng alxuraan waaye dafa jóg ba toog jàkkaarloog noonu ni kërug lislaam ga ma leen doon digal kër gi day wut gi sonn ngeen ci lool waaye li ngeen ci sonn nag am na coono bu gën a metti mooy na ngeen fexe ba dundal ko ci lislaam loolu la ñu sëriñ Mourtada Mbàkke digaloon daal di wax ni nag man day lépp lu ma am def naa ko ci yoonu sun borom képp koo xam ne defoo ni man nag ëllëg da nga ko réccu. dëgg la sëñ bi indi nga ñu histoire bu am solo muy fàttali li nga xam ne mooy bu ñu doon tubaab dañuy wax historique muy maanaam fa nga xam ne fa la mbir mi cosaanoo ba yàlla dogal barab bii doon barab bi nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Mourtada njëkk a joxoñ sëñ Mamor ngir mu tàmbalee fi ab liggéeyam kon mën nañ ne barab da bu mandargaw diggante 2004 ak léegi liggéeyu sëñ Mamadou Cheikh Modou Mourtada. waaw diggante 2004 nag. bi nga xamee ni ñëw na état yi yam Brescia ca taalibe yi ñoo sàkk woon ci moom mu yam Brescia ñu fekk ko fa ndax yërëm ko ci coono yi ci lañ ko waxe woon fekk waxoon nañu ni bu dellu siwaatee dana ñëw Rimini biñ ko waxee kër gi ca Brescia mu ne waxoon na ni dana fi jàll si kon mënu fee ñàkk a ñëw sëñ Xaasim doomam ni bisu 8 juin bi day talaata la àllarba sëriñ bi dafa war a noppalu waaye alxames la war a dellu Sénégal kon dem fi fenn du fi xaj ñu wax sëñ bi ne waaye nag mënul ñàkk ndax yokkuteg lislaam la ca moo nu tax a jóg sëñ Xaasim ne ko nun de ndigal rek la ñuy wéyee waaye sunu sañoon day ñu seet pexe mu ne kon nañ ma wool Maam Mor ñu woo sëriñ Maam Mor mu jóge ca hôtel ba ñëw wuy si ko mu ne ko day dafa am kër ca Touba Rimini muy këru lislaam ñu waxoon ne daañ fa dem ci ñu wax ne yoon wi dafa gàtt ñu doon wax bu fekkee da nga fa mën a dem la ko wax de néew ko da nga fa dem sëñ Maam Mor ne ko noonu kay amuñu lu nuy man ak lu ndul man xanaa lu ñu am digal rek mu ne ko kon na nga dem ubbi ji kër ga bu ma delloo Sénégal bu yaram wi woyofee dana ma jaral nag ma jugaat yoon woo xam ne barab ba damay tax a jóg kon sëñ Maam Mor Mourtada fii la tàmbalee ab liggéeyam ba kër yi ci topp yëpp topp ci bi yàlla dogalee ca mois de août ba mu wàcc ab liggéey ba ñu demaatee ba mois de juin bi sëriñ bi dem leeral ko
Cheikh Saliou Mbacké yàlla na yàlla yokk ay leeram sëriñ bi ni ko na nga dem wéyal liggéeyub Cheikh Mouhamadul Mourtada ba sëriñ bi woo bokki taalibi yi ca kër sëñ Mourtada ga ci buntu jumaa ja moom sëriñ Maam Mor Mbacké nun ñëpp ñu bokk fa daje ñu def avant première mu wax ni incha allahu rabbi dana ñëw taxawee 8 juin bi ni ko sëriñ bi doon taxawee xëy na mënu ko sax waaye nag dana jéem kemtulaay kàttanam waaye nag su ma fa jógee bëgg naa fépp foo xam ne sëriñ bi mas na faa teg tànkam fekk fa njabootug lislaam gi ca bi sëriñ bi wàccee ab liggéey ñëpp def ay délégation ñëw jaale ma sëriñ bi ndax bokk gi ma ko bokk ak ñoom ca man maa waroon a jóg fekki leen moo waral bëgg naa fenn fu ne ma àgg fa ñoom it siyaare leen sëñ Mourtada jaale leen ko loolu la sëñ Maam Mor wax ba mooy yoonam wu njëkk bi nga xam ni moom la njëkk a wàcc Touba Bersia ci la 7 le 8 bi mu jàllee 2008 nag ki la def tournée ba dëkk yi nga xam ne sëriñ bi demoon na ci dëkk yooyu yëpp mu dem ca gannaaw bi taalibe yi waxtaan ba barab yi ci yokk yëpp yokk ci kon daal noonu la liggéeyu sëriñ Maam Mor Mbacké demee musta jóg nag te amul ndigalul sëriñ Touba dëgg la Cheikh Saliou Mbacké gannaaw sëriñ Saliou itam musta jóg ci amul ndigalul magam ju tedd ja muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaakaar naa sëriñ Cheikh Mbacké Mbuub seere nga ci waxtuñ masaa nekk ca stade ba wala ca saal ba Alaaji Baara mooy lonkal boppam woote téléphone en direct ñu teg ko muy wax ak sëñ Maam Mor di ko ñaax di ko dolli waaye di ko dénk waaye di ko jàppale sëriñ Cheikh Mati Lay mi nga xam ne gannaaw Alaaji Baara moo fi toogal sëriñ Touba noonu la jàppale woon sëriñ Maam Mor am na sax loo xam ne dana dugg ci wax ji waaye leeral la rek mooy am na ku ko mas a wax ne ko sëñ Maam Mor dafa mel ni état li moom jënd na sax oto boo xam ne bu fa demee moom lay war sëñ Cheikh Mat lay ni ko xam naa bëgg a noppal taalibe la waaye man de bu ma amoon avion sax jëndal ko ndax li muy liggéey ak li muy def jar na ko kon tekke ne lantinoor la du tee ak diw waaw ci sa kanam tekke ni sëriñ Maam Mor Mbacké day lantinoor la du téye ak diw gannaaw boo xamee ni wàcc na ab liggéey ci sëriñ Mountakha Mbacké mii fi toogal sëriñ Touba ca mate ku sëkk yàgga doon jëwriñi ku fi nekkal sëriñ bi ba yàlla def ko tey muy jëwriñ dafa wax ni sëriñ Maam Mor de noppal na ma lool lool rek doy na sëkk sëriñ Maam Mor itam waxtu bu fi ñëwee day digal taalibe yi ñu ànd nekk benn digle itam kër sëriñ Touba yi ñu boole ko ba muy wenn këyit nekk ci ndigalul ku fi nekkal sëriñ Touba dëgg la amul lenn loo xam ni da koy ñoddi mbaa mu di ko xëcc jëmee ko ci boppam lépp loo xam ne amee na ko fi rek da koy delloo sëriñ Touba macha Allah loolu it moo waral taalibe yi ànd ak moom ci lépp mu taxawal fi fédération ba boole taalibe yi yëpp nuy benn di ànd gannaaw bu nu màggalee jébbal ki fi nekkal sëriñ Touba seenub liggéey ba taxawaay boobu ak ànd boobu ak pas-pas boobu ci la sëriñ Mountakha xool ba mën a yëkkati lu toll ni sàkket wi wër jumaa ji jox ko waa Touba Italie macha Allah ndax jàpp naa ni réew yi bari na waaye Italie la ko jox dëgg la Mbacké jërëjëf bu dul woon ànd bi nu ànd nekk benn di yëkkatindoo di tegandoo sëriñ bi du wax ni bi sama xel demee ci liggéey bi samam xel yéen la daj kon nag loolu jàpp naa ni war na noo doy sëkk ci képp koo xam ne ab taalibe ga ca nekk ci réew mi nga dollee góorgóorlu ca dollee jàpp ci liggéey sëriñ Touba yi damay wax nag ni fu ab taalibe ne na nekk membre ci daayira sëriñ Touba ndax daayira sëriñ Touba yi bu amul woon kër sëriñ Touba yi du am kon nag damay wax ni daayira yi nañ jàpp ni ab sees la mooy seesu kër yi mooy seesu daayira yi sëriñ Touba yi kon daayira yi ñoo moom kër yi kon kër gi bala cee nit a mën a bokk
di ci sañ a def ak dindi daa war a bokk nekk membre ci daayira Serigne Touba kon nag ñi ngi koy tàmbalee ci sunu bopp te ko tàmbalee ci sëñ Mor Touré mii ci sunu wet ak Serigne Cheikh Mbacke Mbuub ñun ñëpp nañ nekk membre ci daayira Serigne Touba yi ba mën a ànd nekk benn mën a liggéeyal Serigne Touba ndax jàpp naa ne lu kenn man mbooloo ko dàq te liggéey bii nu Serigne Mountakha sant xamagul nu muy toll waaye nu mën a toll rek ci ab lim bis buñ ko jébbalee Serigne bi kenn nit ku ne ci nun jox na Serigne Touba lim bu toll noona ca loolu ànd gee ko waral waaye bu ànd gi amul woon loolu du mën a am kon daal ñu yabandi foofu Serigne Cheikh ba lu ci war a topp ñu teg ko ci jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal ci kàddu yu am solo lu Cheikh yaakaar naa tey li ñuy wax les témoins de l'histoire ñi nga xam ne ñoo yàlla dogaloon ci njàlbéen ga ñoo fekke lépp tey jii yaakaar naa ni ku déglu Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini da nga dégg ni fa liggéey ba cosaanoo ba léegi muy 91 bi fii al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadinil Mourtada njëkkee ñëw ba ndeysaan joxoñ ñi mu joxoñ lépp di ay njëriñ lépp di luy dundal l'islam ak njàngaleem ngay jël mu tedd ba kon ñu ngi sant Serigne Cheikhouna Mbacké nag li sëñ wax démb ci sa kanam ñëpp dal na suñu xel doo tëlee mukk Mbacké ndax sa lépp jox nga ko Serigne Touba yàlla na Serigne Touba gën a teel boppam sëñ Cheikhouna dafa wax ju am solo joo xam ne moo andi sax suite logique gu waxtaan bi mooy confédération daayira Cheikhul Khadim ndax li gën a ñor te di ndigalul yàlla Cheikh Mourtada feddali ko mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ci la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké taxaw ba taxawal daayira waaye tamit diggin woowee la ca sëriñ Mame Mor Mourtada am ba taxawal joxe ndigal ñu taxawal confédération daayira Cheikhouna Ahmadoul Khadim Touba Italie ba ñu topp ay directeuram ba mu am le 7 octobre 2018 ca Touba Milano ñu ko fekkee ngi nii sëñ Mor Touré moom sëñ Aliou Touré di kenn ci magi Serigne Touba yi wàccee boppam lool doon ab taalibe ànd ak nun te seen maam yi liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmam di kenn ko xam ne ku tudd confédération daayira Cheikhul Khadim Italie mënoo ñàkk a tudd Serigne Mor Touré mu ànd ko ak mag ñu baax Serigne Fallou Mbacké imam Serigne Bassirou Dia Serigne Khadim Touré Serigne Cheikhouna Trieste Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini mi ak Serigne Cheikhouna ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Moussa Dieng ñu ànd ko liggéey bu rafet ak sëñ Jili Bousso ca Kataña ñu ànd ko liggéey bu rafet tungu ni nag du toog ñu natt ceek Serigne bi dafa mel ne la Serigne Mourtada bëggoon ci taalibe bi muy bennoo ci loxol sëñ Mame Mor la ko suñu borom amee muy confédération daayira Cheikhul Khadim sëñ Mara Touré. bismillah mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi dellu di yeesalaat sunub siyaar ak sunu jébbaluwaat ci sëriñ bi sëriñ Cheikhouna nga tegal nu ko ci loxob sëriñ Mame Mor Mourtada mu àggaleel nu ko ci sëriñ Mountakha ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci moom ba noppi sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax nag sëñ Cheikhouna di la gërëm te di la ñaanal sun borom gën laa dimbali. amiin. sun xele dal na ni ko sëñ Cheikh Mbacké bi waxee sëñ Mame Mor wax na ko démb ndax nee na ci yoon wi nga jeex kon tële du am loolu gëm nañ ko li nga xam ni daanaka jàll na ci historique gu liggéey bi yëpp jarul dellu ndax lépp noo ko àndante noonu nga ko waxee rek noonu la demee. la ci dolli ko daal mooy ñun nañu gën a góorgóorlu te gën a taxaw ci liggéey bi ndax ñun amuñu lu Serigne Touba Serigne Touba moom yàlla la am waaye ñun Serigne Touba lan am ndax am gi mu am yàlla ci la ko yàlla joxe li mu koy jox nun dongay nu dugg ci biir loolee lin mënta ñàkk tey ak lin mënta ñàkk ëllëg lépp ci loxoom la ko suñu borom teg kon loolu nanu ko fonk te bañ koo sàggane ndax li nga wax léegi ci daayira sëñ Touba yi Serigne Modou Bousso Dieng moo ma jëkk a wax ca Rome 1993 ni ma daayira sëñ Touba yi ci àll bi mooy tooli Serigne Touba daal may wax ni ma bi Cheikh Modou Moustapha di doog a agsi te xelam nekk ci
tàmbali jumaa ji ci la sant mag ñi na ku ne wut lam mën a am ci kemb ji ko ab tool ca dëkk ba mu ne te di ca woo mbooloo ma dëkk ca dëkk ba ñu di ko sellal su noppee nu mu mën a toll ñu andi ko teg ko ci loxoom mu def ko ci liggéeyu jumaa ji nga xam ni loola booba lam ci jublu mooy dëkk ba bépp kenn ku ne saw ñaq dana ca dem te booba it am dara joxe ko du yomb waaye boo ñaqee ci tool bi bu sa ñëwee rek mel ni sa alal dem na ca loolee it mooy dox di dox ba sëñ Cheikh Fatma doomam ci xalaata bi rafet ak gëstoom bu xaw a yaatu ak it sun borom may ko mu xam lu ne ca kanam te ak seegut ci la xalaate ni kon lii ñuy wax daayira ca loolu la ko juqee daal di koy yaatal ndax dafa waxoon sëñ Mourou Moussa ni ko danañ dem ba am jamono yoo xay yi ëpp ci mbooloo mi danañ nekk ci dëkk yoo xay du am tool yu ñuy béyee kon loolu xalaat boobu moo indi daayira léegi bi nga xamee ni xalaat boobu am na sëñ Mourou Moussa Dieng wu nettali ma loolu ba pare ni ma yéen ñi nga xam ne nag sëñ Touba dafa defar seeni maam defar seeni baay ci coobareem ba defal leen loo xam ni sax seenub liggéey àggu ca yërmandey bopp ma ca moo tax mu àgg ca li leen war ci tool yooyu moo di ay jëwriñ ngeen ci tool yooyu na ngeen fexe ba fu ngeen mën a ne na ngeen nekk li ñuy wax kilifa ak d'honneur ca liggéey ba bu ñu wootee na ngeen fa teew bu ñu laajee na ngeen njëkk a joxe te bu seen yoon ne ci xaalis ba lul na dem ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi ca it bu leen doon nag président bu leen doon trésorier bu leen doon secrétaire na ngeen seet daal ñu leen doy ngeen di leen teg ci kanam ñuy doon loola ngeen am nag seen fula ji toll ni yor seen baat lu bëgg a yàq ngeen bañ tey digle lu baax te jiitu ca loolu sëñ Modou Bousso Dieng moo ma ko digal ni ma lii la sëñ Cheikh jublu ni ma nag dana dem ba ñu bari na fi te liggéey bi boobaa dana mën a yaatu lool ci ki fi nekkal sëriñ bi loolu mooy daayira yi sëñ Cheikhouna wax yàlla dogal na it bi nga xam ne ni sëñ Mourtala noonu ko sëñ Cheikhouna waxe ba mu ñëw ci réew mi tàmbalee wàcc ci daayira yi ca déwén sa ba sëñ Mourou Bousso Dieng ñëwee daf na wax ninu toole daayira àllarba yi nga xam mooy daayira yi kat sëñ Mourtala mii fi ñëw menum sëñ Saliou képp la ko seqal ñoo ko moom fu mu fi dem te yàlla def ñu mën a làmb seeni poos def lañ bëgg a def ci ab liggéeyam ak teral ko nañ ko def buñ ko mënul nañ jël keesug daayira ba terale ko ndax mook sëñ Saliou képp ko moom léegi nun ñii bokkuñu ci nun fu ñu dem nun yeneen ngeen ñuy terale waaye loolu moomuñu ko ñoom ñoo ko moom sëñ Mourou Bousso Dieng ku rafetum xel la nag te ku mën a digle lu baax la ma ne ko loolu de bu soobee yàlla fas nañ ko yéene loolu ci lañ dem di ci dem ba moo jur jataay yii ñuy am di ci ba mën ci wut kër sëñ Touba ndax sëñ Mourtala ba mu njëkkee ñëw Rome 91 ba waa Rome dajee ba siyaar ko ba noppi waa laa dispoligué ñëw waa kër sëñ Mori Mbuub yi siyaare ko jox ko seen addiyee bañ demee rek la ma daal di woo laaj ma ni ma ñooñu fuñ bàyyi ko ma wax ko mu laaj ma nuñ demee dëkk bi ma wax ko mu ne ma da ngeen di fexe ba ànd di bokk di liggéey lu ngeen def sëñ Tuubaa defal sëñ Tuubaa ngeen bokk di ko def ndax àndandoo gi ak booloo gi moo gënal sëriñ bi waxtaan ca man waxtaan wu yaatu sax ba ni ma jataay yi ngeen di faral di def ngir sëriñ bi ak di ko ci liggéeyal di jàng alxuraan rek jàng xasida te mu tax na ngeen ko fonk ndax bari na fu ngeen fi teew di ko def bala ngeen faa jóge mu teew fa waaye nag kenn ku ko jaral jóg ci yéen bariwut loolu sëñ Mourtala wax na ma keroog nee na kenn ku jaral sëñ bi jóg ci ñun bariwut waaye jataay yooyu ñaare dinañuy def ba lañ faa jóge mu teew fa kon nañ ko fonk kon na nit ñi góorgóorlu ci daayira yi te góorgóorlu ci àndandoo bi te bokk ci confédération bi nga xam ne moom la sëñ Maam Mor joxoon xalaat bi nga xam ñëpp ciy tënku nga xam ne moo dem bañ mën a ànd di teew fi sëñ bi di ko jébbal ab liggéey ba sëñ bi xalaat ni man kat am na lu ma bëgg loo xam ne nii waa Italie àndandoo mën nañ koo def te ni ma ko bëggee mu sant na ko muy liggéey jumaa ji tey dama leen di wax ne leen bari na liggéey bu ñu daan def fa Touba yëpp am solo
waaye liggéey bi nga xay moom moo sange fi sëñ Touba ne liggéey bu ko ëpp solo moom mus fee ñëw ndax fi sëñ Touba ne la wër di ko sàmm bu ngeen xoolee margo bi nga xam ni moo ne ci armeel yi at mi ko waa Toscana defaree nga xam ni man booba maa nga Toscana wax dëgg ñu jàmbaare lool nag biñ ko defaree ba mu àgg sëñ Saliou guddi la fa dem doon ko seet waaye man fekkewu ma ko nag waaye am na ku ma wax ni sëñ Saliou ba mu fa ñëwee dafa wax ni Salo moos de liggéey bii nekk fañ ko doon liggéeyee te bokkoo ca ba noppi jóge fa ñu andi la fi dugal la fi Salo du dalutum xel kon liggéey bu jumaa ji itam ku ko fekke dégg ko nii mu demee defoo sa alal bokkoo ci ba lépp noppi wër sëñ Touba nga romb ko di ko gis mu wër la ni bokkoo ci lii ma ne loolu dalul sama xel may itam waaw xaw ma nag keneen waaye man loolu dalul sama xel kon ne ñëpp góorgóorlu ci liggéey bi ba man koo sottal te ñu wàññi moytandiku xiiroo yi ak jéem a tàqale nit ñi nañu doon benn bari na mbooloo yoo xay da nga fay dem fekk fa lu mel ni ay tàndaas ak ay ñaare ko koy xalaat njariñul boppam wala darajey boppam moo tax mu di ko xalaat waaye sëriñ bi taxul mu koy xalaat nit ñi am na ci ñu doye di ñoo xay dañ koy daal di wuy wala ñu déggal ko ba mel ni kii li muy wax ak a dox lu farataw la te du farata boppam rek ko ñor loolu na ci nit ñi xalaat te moytu ko bu baax wasalaamaaleykum. jërëjëf mu mel ne sëñ Cheikh tey yaakaar naa ne moom tey moom Bamba Day bi moom Touba Rimini 12 juin moom gën naa ala daw mi ndax yaakaar naa ku ko déglu da nga dégg loo xam ne mosoo ko dégg ci taarixu liggéey bii kon nag yal na nu yàlla fayal góor yàlla yal na yàlla fayal sëñ Mamour waaye yal na nu fayal sunu mag ñu baax ñi nga xam ne diggal bi ñoom la ko sëriñ bi joxoon ñu waggar ci seen alal seenu jot seen doole seen xam-xam ba mu agsi fii kon yal na yàlla fay leen mbokk yi incha allahu rabbi foofu la ñuy àndaat ak yéen jokkowaat ak yeneen jëwriñ lépp rek ngir dundal 12 juin ñaareelu bisu Cheikhul Khadim ci Touba Italie sëriñ Cheikh Amar Ikab Cheikh Gaynde Fatma Salif Chanel Alaaji Cheikh Mbacke mu géwéru Khadimal Moustapha depuis Touba Rimini